Ajidey Coco ak jigenu rewmi ngir nemmeku ak yeen kumpa togg Senegal yu neex te saf ci tukki yu andak metti ak banex. Tay jongante saf loxo maji mu ngi nda. Salam alaykoum xariti ñi sétane fim na ni nak comme li ñu ko waxé rek jongante maji saf loxo jogé nañu Dakar dem Thiès dem Louga ñentel bi yoon bi nak fi la ci ndar geej jéggi nañu pont bi dugg bir ndar fasiyene jël sañuy jën suñuy sipax ak suñuy crap daldi jongante maji saf loxo ba mu neex juroom benn ñokoy sekk fi ci bir ndar ak suñuy jongante dana neex dana saf dana xumbu and ak borom bi diiw bi ki nga xamné nak moy jël raw gaddu bi ndax juroom benn lañu ñoy sekk togg gi ki jël raw gaddu bi lañuy andal ni ciow Dakar ci final bu mag ba waaw comme ni ngeen ko gisee nak ku ne togg daldi ndugu lendel na len ko yeggal fimne ni jongante bu ndar bi day toj day neex ndax nak lima ci jaxal moy ndugu mu jek mangi tege suñu ingredient dara manke wul jeeni dañu genn ca dex ga tek ci pax yek ñom junxob ak ñom sen tubar fa kala machallah lepp dana saf yep nga tege dal nañ daldi lijeenti rek togg gi naka lay doore salam alaykum man la fatou gay ma len di presenter sama togg bi farsi jeen la di ko nokkas te maji nokkas di si sappale ki maji ak sorale tomate salam alaykum mbokk yi man ande la pen dama ñew ci jogante bi fasiyene len togal payla macaroni ndax te payla macaroni daf ma sagal legi nak dina ci def maji def ci arome def ci ki maji bi def ci tam doore salam alaykum man la xadi fay fasiyene len la togal poisson à la sauce morne li tax ma tam ko sama aladji mom la bëgg ma fasiyene ko togg ak maji nokos ki maji ak sorale doore len nak dina len ko yeggal juroom benn yi nga xamne ñoo sekk jongante bi ay fem lañu andal ci warte guma jaaxal lepp ci borom bi diiw bi waye nak ku tuddu jongante tuddu jury baangi ni tok lepp nak le jury bi di bayyi xel lo xalat rek jury bi dina ci bayyi xel ndax nak moy petit fem yi ñi togge dina len wax len nak juroom benn ñi sekk jongante bi il faut mo am kenn kuy jël raw gaddu bi and ak ñun ci Dakaru ci final bu mag bi kon nañu bayyi jury bi xol naka lay atté dinañu maye fukki pogn ki nga xamne mom la gu togam gëna neex joxe fukki pogn ki nga xamne mo daq présentation jox juromi point ki nga xamne mom mo gëna am originalité plat daldi jox juromi pogn ki nga xamne togam andna ak ciet ak préparation bi jox juromi pogn ki respecté temps ou préparation bi daldi jox juromi pogn ki nga